kenn maanaam amul benn yaram boo xamante ne nii dina def salaatu ala nabi ba dee bis penc maanaam ñu dugal ko ci bàmmeel sax di lekk yàpp yaramam jullikatu yonent bi sax du lekk yàpp yaramam jullikatu yonent bi buy jéggi siraat lu yomb lay doon ci moom. est-ce que jullikatu yonent bi bu duggee àjjana ñëpp dañ xam ne kii ku daan julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi salaatu ala nabi li mu mën dara mënu ko. pourtant wax nga dëgg. wallaahi al azim li salaatu ala nabi mën. dara lu mel ni moom mënu ko. te yonent bi rek te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la képp. soldaar yaa ngi wax lu am solo. maanaam wéeru ci yonent bi mooy régler problème yi. mooy régler lépp moom mooy solution. ak lu problème dis lépp moo koy def ndax fi ne xam nga ki nga xamante ni yàlla moo ko bind sàkk ko. def ci jikko yu gën ci moom mu def ko ci moom ba pare. wëlbati ko waat ni ko yow yaa gën a tedd ay jikko. wa innaka la ala xuluqin azim. waaw sëñ bi ni ko labista siyaabal majdi